yàlla gu màgg ak sa xol wu ndaw. yàlla dala bëgg ndax xam nga ne yàlla moo sàkk lépp. asamaan si ngay gis ak biddéew yépp, weer wu rafet wi, naaj wu rafet, niir wi, taw wi ak ñax mi, ak rabu àll yi ak picc yi, ak lépp li mu sàkk ci doomu aadama. dala sàkk yow mi doon ndaw, te cofale mooy mu nekk ak yow, gunge la ngir benn bés nga nekk ak moom asamaan, maanaam àjjana. yàlla ak sa xol. yàlla ci boppam nee na ne sa xol jagul. bu fekkee sax xale nga, wax na ko ci téereem bu sell bi, maanaam biibal bi. ku jub amul du kenn sax. Rom 7:10. yàlla nee na tamit ñépp bàkkaar ba jotatuñu ndamu yàlla. Rom 7:23. lan mooy bàkkaar? bàkkaar mooy ñàkk déggal yàlla. bàkkaar mooy maanaam boo fenee, boo njublange, boo sàccee, boo soxoree ci say moroom, ak lépp li nga bëgg def ci lu baax ak sa kàttan du mën a sotti. munoo jëfe neneen ndax bàkkaar dala daan. biibal bi mu ngi wax lu tax. lépp tàmbale na ca njalbeen ga, bi yàlla sàkkee Adama ak Awa, muy góor gu njëkk ak jigéen ku njëkk ci kaw suuf. ñoom ñoo njëkk bàkkaar ndax ñàkk déggal yàlla. lekk nañ ci doomu garab gi ñu warul toona lekk. te boobu ba léegi muy góor di jigéen ak xale yi ñépp doon nañu ay bàkkaarkat. biibal bi nee na, kon nag bàkkaar ci kenn nit la jaar, dugg ci àddina, indaale fi dee, te dee daldi law ci nit ñépp ndaxte ñépp a bàkkaar. Rom 5:2. ndax bàkkaar lu doy waar la? waaw, lu doy waar la, ndax daf ñuy xàjjaleek yàlla. seeni bàkkaar a tax yàlla nëbb leen xar kanamam. Esayi 9:9. lu doy waar la. bu fekkee danga dee te jotuloo mbaalum bàkkaaru yàlla, dinga xaajalikook moom ba faw. mbaalam amul njëg. yàlla da koy jagleel ñépp ñi ko nangu. naka la la mën a baale? yàlla daf ñoo bëgg lool ba joxe jenn doomam ji mu am, muy yeesu, ngir muccal ñu. yeesu ñëw na ci àddina, wëral nañu feebar, saa su nekk ci lu baax rekk la doon dox. waaye nit ñi bañal nañ ko, moom daaj nañ ko ca bant ba, te foofu dee na ngir suñuy bàkkaar. 1 Korent 15:3. daan bi ñuy yelloo woon ngir suñuy bàkkaar, yàlla teg na ko yeesu. 3 fan bi yeesu dee, dekki na, mu ngi dund, te yéege nañ ko asamaan, mu ngi dund ca kaw. bu fekkee nangu nga ne bàkkaarkat nga, te nga gëm ci turam, say bàkkaar baal nañu la ko. am nga mucc, am nga dund gu dul jeex, te am nga wàll ca asamaan ak moom ba faw. yàlla moo lay wax tey li nga war a def. tuubal. ca jamono yu wees ya, yàlla toppul ñàkk xam googu, waaye léegi koo mën a doon ak foo mën a nekk, yàlla santaane na nga tuub say bàkkaar. jëf ya 12:50. nga tuub say bàkkaar day wone ni la yàlla bëggee. man bàkkaarkat laa, nangu naa ko te maa ngi koy rëccu sama biir xol. gàcce la ci man, maa ngi lay baalu. li la yàlla di wax tey mooy nga gëm. war nga gëm ne borom bi yeesu dañ koo daan ngir yow. ca bant ba dafa jël say bàkkaar, te fomp na ko ba mu set ca kanamu yàlla ngir nga doon doomam, te nga dëkk ci wetam ba faw. yeesu mu ngi ñuy wax ne ku gëm am nga dund gu dul jeex. Yowaana 9:40. yàlla mu ngi may wax léegi li ma war a def mooy dund ak yeesu. mën nga wax ak moom léegi, mu mel ni sa xarit. dalaa bëgg, to dalaa bëgg a déglu, di la tontu,
dimbali la te di la xettali bés boo ko joxee sa bopp te ci loolu dina la jàppale nga mën koo déggal nga dund ci ni mu ko bëggee mooy lu gën ci yow te ci loolu di nga xam ne yàlla ju màgg ji mbëggeel rekk la wane na ko ci bi mu yónnee jenn doomam ji mu am képp ci àddina si ndax ñu dund ci moom. 1 Yowaana 4:9. léegi maa ngi lay jox ay aaya yi nekk ci biibal bi yoo xam ne danga ko war a jàng ba jàpp ko sax ci sa biir xel. yàlla dalaa bëgg to ci kaw loolu dalaa bëgg a muccal ndaxte yàlla dafa bëgg àddina ba joxe jenn doomam ji mu am képp ngir képp ku ko gëm am dund gu dul jeex te doo sanku mukk. Yowaana 4:6. lii ay aaya yuy wone ne ñun ñépp ay bàkkaarkat lañu. moom la mbind mi wax ne ku jub amul du kenn sax. Rom 7:10. te deretu Yeesu doomam dinañu sellal ci bépp bàkkaar. 1 Yowaana 1:2. lii ay aaya la yiy wax yàlla day musal bàkkaarkat yi ci àtteem ak ca ndaan ma te mucc amul ci keneen ndaxte ci ron asamaan amul weneen tur wu ñu maye ci nit ñi wu ñu war a mucce. jëf ya 4:2. lii ay aaya la yuy wone ne Yeesu dekki na te daan na dee. Yeesu nee na ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax ku dégg sama kàddu te gëm ki ma yónni am nga dund gu dul jeex te doo jaar ca àtte ba ndaxte génn nga ci dee tàbbi ci dund. Yowaana 4:20. yàlla baay bi daa bëgg ay doomam saa su nekk. xool leen bëggeel gi ñu baay bi jox ni mu réyee ba nu mën a tudd doomi yàlla. 1 Yowaana 3:1. ay ci topp daf ñuy wax ne ñépp ñu gëm ci Yeesu dinañ topp li Yeesu wax. Yeesu ne ko na nga bëgg yàlla sa boroom ak sa xol bépp ak sa bakkan bépp ak sa xel mépp. loolu moo di lu jekk te ëpp ci li yàlla santaane te ñaareel bi noonu la mel na nga bëgg sa moroom ni nga bëggee sa bopp. Macca 22 fanweer ba 9. ay yi day wax ci sa diggante ak ñi nga dëkkal bu leen fayante lu bon waaye sàkku leen seede su rafet ci kanam ñépp. Rom 12:9. biibal bi nee na Yeesu mooy sàmm bu baax bi te ñun ñooy jur gi. man maay sàmm bu baax bi. sàmm bu baax bi day joxe bàkkanam ngir ay xaram. Yowaana 10:1. biibal bi nee na borom bi Yeesu dina ñëw jël si ñu. bu leen jàq gëm leen yàlla te gëm ma. am na néeg yu bare ca sama kër baay bu dul woon noonu ma wax leen ko ndaxte maa ngi dem defaral leen fa ngeen di dëkk te su ma leen defaralee bërëb booba ba noppi dinaa delsi yóbbaale leen ba fu ma nekk ngeen nekk fa yéen itam. Yowaana 10:4-3. waaw yàlla mi la sàkk di sa musalkat woona la jaare ko ci sa tur waaye lii la aji sax ji wax moom mi la sàkk bul ragal dara ndaxte jot naa la maa la woo jaarale ko ci sa tur ci man nga bokk. Esayi 43:1. lépp li ñu jàng fii mu ngi ci téere bu sell bi maanaam biibal bi muy téere bi yor bépp kàddu yàlla ngir ñun.